نصف شعبان guddi Cheikh Boo ay waleen nanu waay yow Safaan waaw waaw guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo ay waleen nanu waaj nisfu Sha'ban waaw guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo ay waleen nanu waay yow Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo dëdd naa liggéeyee di sunaar bee guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo ay waleen nanu waay yow Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo dëdd naa liggéeyee di sunaar bee guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo Cheikh Baba ay waleen nanu waay yow Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo ay waleen nanu waay guddi Safaan waaw waaw guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo ay waleen nan waaj di ñëw na waaw guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo ay waleen nanu waay guddi Safaan waaw guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo mooy weeru yoneen bi waaw mooy weeru yoneen bi waaw di waatu sama seex mi di Cheikh Boo ay waleen nanu waay guddi Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo naar bi ya abiya tax ba ñëpp ko yéen bu ña ngay waaj waaw ñi ngi waaj ma guddi Cheikh Boo waleen nanu waay yow Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo yàlla rek nga nu wan yoneen bi waaw xura nag su naañ mbiru Cheikh Boo ay waleen nanu waay yow Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo yaa di xaatir yaa jonnu jëyla waaw suruku mooy guddi Cheikh Boo ay waleen nanu waay guddi Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo bu ñu kenn wan lu bees yu ñu jaaxal waaw li gëm mooy jàngale Cheikh Boo ay waleen nanu waay yow Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo jàng leen alxuraan ta saxoo ko jàng leen alxuraan ta saxoo ko di sikar bañ a rax ay waleen nanu waay guddi Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo lamb naa ko ba daj ko la turwaala waaw lamb naa ko ba daj ko la turwaala waaw bu ma deel na na booy ca Cheikh Boo ay waleen nanu waay yow Safaan guddi barke bi mooy guddi Cheikh Boo ana daayira yi ñëpp bu ña ngay waaw talubey kunta ñoo bëgg Cheikh Boo ay waleen nanu waay guddi Safaan
guddi baa ngi ni mooy guddi Samba wajama shabab yu sawar ngeen waaw ay waleen nañu waajal guddi Seex Boo ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba wajama shabab yu sawar ngeen waaw ay waleen nañu waajal guddi Seex Boo ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba wajama yéen shabab yu sawar ngeen waaw ay waleen te bëgg guddi Seex Boo ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba kuma toog bal na waaw talubey kunte ñoo bëgg Seex Boo ay waleen nañu waaj guddi Sabaan waaye def leen nii guddi baa ngi ni mooy léegi ku ma tudd rek guddi koy wan Samba bee jéggiñ kay waaj waaw mani se bee dee jéggiñ a ngay waaj waaw andi nan ay guddi Seex ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba AFC bee dee jéggi waaj nañ waaw andi nañ adiyay guddi Seex ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba AFC bee dee jéggi waaj nañ andi nañ adiyay guddi Seex Boo ay waleen nañu waaj guddi Sabaan ñi may garder après ci ñoom laa jëm baa ngi ni mooy guddi Samba AFC bee dee jéggi ña ngay waaj waaw andi nañ adiyay guddi Seex Boo waaw ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba AFC bee dee jéggi ña ngay waaj waaw andi nañ adiyay guddi Seex Boo ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba waa soldaari bay bu sécurité waaw farlu leen nan waajal guddi Seex ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba waaw waa soldaari bay bu sécurité waaw farlu leen waajal guddi Seex Boo ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba ku te mu gu waaw lu mu ñaan dana am guddi Seex Boo Xalifa ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba Njaaya Faal dafa waaj andi bernde waaw Njaaya Faal dafa waaj andi bernde waaw mooy guddi Seex Boo ay waleen nañu waaj guddi Sabaan guddi baa ngi ni mooy guddi Samba dafa waaj andi ber Njaaya Faal dafa waaj andi bernde waaw kon borom di kilimo
bëgg Cheikh moo ay leen nanu waaj bis bu sabaat waaw waaw guddi barke bi mooy guddi leen wirdu xaadir waaw jëli leen wirdu xaadir amul ngaañ ku ko ñam dootu gëj dëkku Cheikh bu waleen nanu waaj wisa guddi barke bi mooy guddi sama Cheikh guddi gi na ma wan gee yaa ma def weeka ma di Cheikh boo ay waleen nanu waaj guddi barke bi mooy guddi mësuma jënde leen sama pas-pas duma wor duma rax mbiru Cheikh bu ay waleen nanu waaj guddi barke bi mooy guddi ku ma tooñ na ma baal baal naa leen ku ma tooñ na ma baal baal naa leen darajay sama Cheikh mi di Cheikh moo ay waleen ana ci ko rasul khalifa Cheikh Bekay Abidi Cheikh Boussi El Makhtar El Khalifa ñu ngi xaar sa ndigal guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj guddi barke bi mooy guddi Cheikh boo gardi koor di xalif ak a farlu Modou An mi ngi waaj guddi Cheikh boo wallaay guddi barke bi mooy guddi Cheikh boo Bestunet Jasan TV MTV Sen STV ñu ngi waajal guddi Cheikh boo nanu waaj nit fu sagat wallaay guddi barke bi mooy guddi Cheikh The DC of Jailani Al-Kuntiyo Sayda Hafsa nañu waajal guddi Cheikh boo nanu waaj nit fu sagat guddi barke bi mooy guddi Cheikh boo asatis yi ñu am ñëpp waaj leen ndax su ngeen te bégal gani Cheikh bu ay waleen nanu waaj nit fu sagat guddi barke bi mooy guddi Cheikh boo madaxun yi ci kër gi ñëpp ngay waaj andi leen wayu bees guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj nit fu sagat guddi barke bi mooy guddi Cheikh boo farlu leen weer wi dañ ci nangu ñaan rawatina bis bi tombeek guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj nit fu sagat guddi barke bi mooy bu fii la woon guddi njabootug borom Yaasak nu ngi ma jaar lu ñu am berne ngir guddi Cheikh boo jabatut borom Yaasak nu ngi ma jaar loxo ca kaw lu ñu am berne ngir guddi Cheikh boo njabootug borom Yaasak nu ngi ma jaar lu ñu am berne ngir gali Cheikh boo jabatut borom Yaasak nu ngi ma jaar waaw waaw lu ñu am berne ngir guddi Cheikh boo Cheikh Al Khalifa naat ñu ko rasmil Khalifa gërëm leen njaboot
toog bëgg Cheikh Fall du borom Njaasaan ni ngi màggal waaw waaw lu ñu am bar na jur bu di jëloon Cheikh al Khalifaay naatiqu rasmil xalif gërëm na njabootu ki di Cheikh Fall njabootu borom Njaasaan ni ngi màggal waaw waaw lu ñu am bar na jur bu di jëloon njabootu borom Njaasaan lu ñu am berne ngir gani Cheikh Fall njabootu borom Njaasaan ni ngi màggal lu ñu am bar na jur bu di jëloon ana ñi bëgg borom Njaasaan